léegi bii mooy pommade miracle prostate moom it lan moo ko tax a jóg nu muy demee. boo gisee Cheikh ma jigéen mënu ko jël kon wala. si am na jigéen ñu am problème tour ndox. comme ni ko góor ñi amee. mais dañ koy jël. dañ koy jël mën nañ koy naan dañ koy naan di ko diw fi prostate bi jàpp yëpp daal. su dee góor ñi. prostate nag bu ñu koy wax du question da ngay bàyyi ba nekk ma am ko de da ngay fexe ba mu bañ laa daal teel ci jóg. waaw boo gisee ma defar ko. waaw pommade miracle bële mooy benn bi ñëpp xamoon rek. bi ñëpp titulaire ba. dafa am temps yi jamono yi passé. monsieur Sock maa ngi lay nuyu de passage parce que moo ma jox sax xibaar bi quoi. nee na benn xaritam la ko doon digal. mu koy jël. xarit bi nag dafa am prostate ba prostate bi avancé. waaw léegi nag tubaab yi ñoo koy suivre en France. mais muy naan karité bi. di ko diw fii prostate bi jàpp. waaw tubaab yi saa yu ñu defee analyse rek. gis ni affaire yaa ngi dellu ginnaaw. affaire yaa ngi dellu ginnaaw. ñu waaru ñu ne ko mais yow lan ngay jël. lan ngay jël ñu ne ko yow lan ngay jël. parce que fii mais tubaab bi fële nga xam ni bu dee xam-xam médecine fa la fekk baax. waaw mais ñoom ñu ni lan moo leen li leen jaaxal ñoom amuñu garab gu mën a delloo prostate. bi delloo ko ginnaaw nee na ñoom amuñu ko. mais. pommade miracle bi la paa bi di jël di ko naan. prostate bi di dellu ginnaaw. di dellu ginnaaw. mu ni ma ndaw yow est-ce que sa gars yi duñ la seet si tubaab yi duñ la seet si. ma ni ko man de maa ngi fi rek en tout cas affaire bi ñaan bu nangu la quoi. donc léegi nag c'est que pommade miracle kese mooy def noonu si prostate. jafe-jafe tuur ndox. booy tuur ndox muy metti. booy tuur ndox léeg-léeg mu ànd ak deret. dem ba dootoo mën a awra bi dootul mën a jóg dootoo mën a nekk góor. booy bu ndoxu góor bi di génn léeg-léeg dafay metti wala muy ànd ak deret. jaabante tuur ndox bi doo mën a tëdd guddi indil la ay problèmes yu dul jeex. bàyyiwul xale bàyyiwul mag sunu si jamono jun toll ni ma jël gàncax yi nga xam ni mag ñi dañ ko doon fajoo ci wàllu tuur ndox boobu. mais def ko ci pommade miracle bi xam nga loolu moom. day gën a am doole. bu ko defee pommade yi ñu gis fii tey yëpp. pommade miracle plus la. pommade miracle plus. macha allah ñi nga xam ne daal dañu am prostate. indil naa leen xéewal. dañ naan rek kudd bu ndaw ngay booleeg lu tàng di naan. subaa ngoon muy njëkk sa biir di mujj sa biir. léegi nag nga siy diw prostate bi fi muy jàpp yëpp. mais comme maanaam prostate mi ngi si diggante maanaam ñaari testicules yi daal. waaw testicules yi. ak fi ngay demee douche diggante boobu foofu la prostate bi nekk. su ko defee nag loolu da nga koy maasee. di waale awra beeg yooyu yëpp naq bi. su ko defee incha allahu rabbi yàlla mën na la dimbali ba dootu la sonn voilà parce que comme dañ koy naan daal. pommade miracle bépp boo xam ne dañ koy naan rek. ñu ngi leen di. kon daal ma la déggee daal sa pommade miracle yi ñasa bi rek la ci. moo ci doon am dugal sa loxo ñasa bi moom. mën ngaa dugal sa loxo parce que pour massage rek. waaw du dem si biir quoi. mais yeneen yëpp vraiment dañ. ana sirop miracle. sirop miracle baa ngi. du gars yi pare nañ amul keneen ko fi des ok. kii mooy sirop miracle tamit ngeen gaa nga pot la woon mais léegi dafa mel nii pour mën naa bañ a melaat nii doonaat pot tamit nga comprendre ko sirop bi nu mu demee. léegi sirop bi ñoo ngi koy wecc ko 3000 léegi nag Cheikh waaw parce que dañ si yokk yoo xamante ni pour dimbali doomu aadama yi vraiment pour efficacité mi yokk moom it lii am na patient yoo xam ni Cheikh ñoom dañ ni ñoom si sirop bi lañ ko kal ñoom boo ñuy wax pommade bi sax dañ ni non naa yam si sirop bi rek parce que ñoom it li ñu gis si sirop bi macha allah base bi siti la comme ni ma ko waxee sànq rek biir yuy jooy yi bët yuy xasen yi nopp yi di xasen def la genre sinusite nga opéré ñaar yoon mu tëw a wér bëñ yi di metti léeg-léeg nga wekki boo wekkee beneen jël nga wekki dem ba boor sa gémmiñ gi da ngay mujj dem tegi protège pour yiy metti yi xoola ngay xaddame ko muy génne ay pepp ceeb bu weex boo ko bësee mu ànd ak xet ndoxu siti boobu dem ba def la mauvaise haleine mënatoo nekk si nit ñi biir bi di seere gur foo toog kenn du dégg lekk gi di fa toog si colon bi mu def ay poche doo mën a dem ginnaaw kër dem ba def la hémorroïde interne wala externe yooyu yëpp kii ndoxum siti bi sirop miracle siti bi polyvalent bi da leen si dimbali utilisation bi ñi nga xam ne aussi ma yeggale foofu tuuti rek dañu am ay problème cardiaque parce que ndox siti boobu tamit Cheikh dafay dem ba dugg ci kër bi fatt artères yi ba nga xam ne kër bi maanaam xolu doomu aadama du mën a pomper deret ji mu dem si cër yi normal pour mën a fonctionner su ko defee ñi nga gis ñuy dox di àppaat mënuñoo sax yéeg escalier lépp base bi yëpp siti la sirop miracle bi da leen si dimbali dem ba ñi nga xam ne dañoo am ay problème arthrose yax yi metti yi comme yi ma doon wax sànq rek si wàllu yax articulation yooyu yëpp kii da leen si dimbali
arthrose cervicale ak ndigg luy metti problème nerf yeeg yooyu yëpp ku am sirop miracle bi am sa pommade miracle am sa yësi des yëpp au miracle beeg yooyu macha allah kenn du la tane sans compter nag ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe si seen wàllu kër waaw loolu moom dañ si ñëw si kanam si sirop miracle faiblesse sexuelle bu baax a baax a baax ñi ñëw ci wàllu kër bi boobu sirop miracle prostate bi sirop miracle prostate waaw voilà léegi defar nañ donc gaam lay doon rek léegi ku am sa pommade miracle prostate fexeer ba am sa sirop miracle prostate su ko defee wàllu tuur ndox bi ñu doon waxtaane léegi rek vraiment yàlla dina la si doolee dimbali ba lépp da ngay baxal 2 litres d'eau def si jar ak xorompole ba ndox mi bax nga tibb kudd gu mag def ci bàyyi mu sedd nga segg nga filtré di ko naan kaasu ataay 2 yoon par jour après repas ñoom moom ak sirop bon boo ko amul aussi yàqu si dara yàqu si dara waaw ma nga léeg-léeg day jafe quoi voilà gastrique sirop miracle estomac bi Cheikh estomac am na ñoo xam dañ koy dégg mais xamuñu mooy lan gis nga estomac dafa sonal nit ñi donc léegi ñoo ngi woon si sirop miracle prostate bi donc sirop miracle gastrique bi lañ nekk maanaam ñi nga xam ne dañu am reflux gastrique mënatuñoo lekk ba suur am boo lekkee lekk gi du rees dem ba di la xërñee ñi ngay génnee ay acide gis nga boo sëggoon sax mu ñëw wala boo tëddee tamit doo mën a tëdd doo mën a mais sonal la lii moom vraiment xéewal la gu ñëw estomac lu mu graaw wala reflux gastrique miel lañ koy booleel Cheikh boo ko jëlee même pas 5 minutes da ngay mel ni yow dara musulaa léegi boo jëlee sa bouteille lem bu 1000 francs bi rek da nga koy xeeli ci benn verre docteur waa dag mandaw am nañ marché dañuy jaay lem waaw boo jëlee bouteille lem bu 1000 francs nga sotti si verre bu yaatu jëlal kudd bu ndaw ak genn wàll ci garab bi da nga koy dajji garab baa ngi si biir nga jël kudd bu ndaw ak genn wàll def ko ci kaasu ataaya ndox bu tàng tuuti rek maanaam 1/4 kaasu ataaya boo si defee tuuti ndox bu tàng rek da nga si def sunguf si ba mu yàbbi rek nga sotti ko si lem bi ndox mi ngay sotti doo si def sunguf bi quoi yëngal lem boobu rek ba mu jaxasoo garab gi nga koy naan kudd bu mag après repas da ngay tàggoog estomac tàggoog reflux gastrique te lu la neex lekk te boo lekkee mu rees dootoo am benn jafe-jafe si kattan buñ ko jëlee dañuy sant yàlla macha allah Cheikh incha allah kon dégg ko bu baax a baax yow mi naan ma xol bi day metti façon yu mel noonu baax kan moo war a dem léegi nag ñu wax ak asma bi asma balaa ñu ciy dugg ñu am kon seetaan te ñëwaat salaamaaleykum samay mbokk yi maa ngi leen di nuyu ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm man dama amoon feebar asma bu métti sax bi may ñëw fii xamoon fu ma def daaw amoon ñu andi ma ci docteur la waaye bi ma defalee garab balaa 2 heures de temps wallaay fekk tànn na fekk wér na wallahi billahi bu caagee na bu client wala xawma ko xamuma damaa ñëw rek di faj ci moom waaye li ma gis ak li ma kii rek la parce que ma dee maag sama bàmmeel wala dama wax dëgg bi rek la feebar bu nekk nag dina ko faj feebar bu nekk nag dina ko faj ndax man fu ma nekk alhamdulilah sant yàlla maa ngi jël samay garab mu mu waree wallahi maa ngi leen di ñaanal na ngeen ñëw ci moom parce que feebar boo xalaat rek am nga ko boo ñëwee ci moom yàlla dina la booleeg moom incha allah mu yombalal la nga daal di faju numéro bi 44 la 88 18 03 Pulaar yo bandiraɓe salamu aleykum mi salmini onon kala inde mo yetto mimiri e famata sall mi gaddi semi ɗo taw miɗi tampini sellano mi wonduno e asa kiris arno musɗuna kay wawi no jiiɗumi e docteur ndaw hokkitam lekki dañani ni waktuji ɗiɗi certumi en cellumi timiɗi ƴette lekkam tan no hani mi haaldi noon kalden ko sabu allah ene hakko ɗum mayi min e yanagam mi ƴewananimo kilani wallo tottani kam ɓuuri yomi yeyamo lekki ma kaldanmi koko heeɓi kam an gandi safrade ko waɗi ko ɗum tan waɗi miɗi haala mo safra ñawuji ɗi fof no kala gonɗo ɗo ñaw so ari yiide mum so tawi tan lekki ki woni koye jungo makko wi kanko saframa so tawi wonani makko kadi mowi wona jungo makko waɗi kono min kam min alhamdulillah yettude allah no feewi ndax mi safrima kadi mi yii safare moƴƴi kadi e makko min ñaagui on ngal numéro makko noon ko 48 88 44 88 18 03 eyyi mi salmini on oɗon haala noon e safaro e gaare kala gonɗuɗo ñawɗa mo ganduɗa ne anni ɗum yo artu docteur ɗam inchallah ma waɗa ko newni safro no anni ni mi salmini on yon gone jaam assalamu aleykum wa rahmatullah maa ngi yettude jàmm waaw maa ngi leen di ñaanal jàmm man mii di wax ak yéen dañ maa séddale woon
césarienne amoon ma toog mënuma toogal sama bopp mënuma jógal sama bopp tëdd noonu mënuma tëdd mënuma jóg lu may defee dañ may jàppale mais bi ma ba sama grande sœur yi boole ak docteur Ndaw bu ma moccee 5 minutes rek damaa jóg automatiquement daa essayé dem di tëdd sama bopp nga tëdd daal di jógaat ma xam ne moo ci macha allah alhamdulilah mu jox ma benn pommade le lendemain laa ko utilisé même pas 10 minutes ma toog naa 13 jours mënuma dem toilette du ma mën a mais lan pommade bi naka laa ko utilisé 5 minutes après rek ma daal di soulagé wu mën a dem toilette soulagé wu macha allah garab bi moom macha allah amul ba garab bi mooy kii boppam mooy publicité boppam daal boo utilisé garab bi sëñ Maodo léegi asma bi nag maire bi dégg nga li mu wax de asma ko jàppoon wala nu demee noonu. maire bi kay gis nga mooy bi ma demee Mauritanie sama voyage bi ma la doon tàggu voyage bu mujj bi nii. dama dem rek sama njaan tigge bi Mami Ndiaye maa ngi koy nuyu de passage. di nuyu maire bi di nuyu waa kër gi yëpp. dama fa toog benn jour bi ma toog a ñëw rek même pas 3 jours. voilà ñu ngi koy ñaanal yàlla vraiment defal ko sutura ak njaboot gi yëpp taxawul leen aar leen bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. dama fa toog 3 jours rek mami ñu woo ko téléphone ni ko sa benn mbokk. waaw fi mu toll nii moo ngi ci sukuraat moo ngi bëgg a denc si ay loxo. boobu asma bi moo ko sonal ba amatuñ si woon yaakaar. mami dem dugal ko si oto ñëw indi ko. mais Cheikh kenn mësu koo gis. maire bi ñu ko indee si kàttanu yàlla mbaaxam ak yërmandeem ba ma def li may def. même pas 10 minutes mu ngi toog di waxtaan. kon daal ku asma solo na rek mu kii ci. bu dee crise lu mu garaaw ñun buñ si ñaanee da ngay sant sa borom. léegi nag ñu defal sirop miracle gastrique xam nga asthmatique moom. maanaam cëru doomu aadama lépp dafa soxla oxygène. cerveau bi pour mu fonctionner il faut mu am oxygène. cœur bi pour mu pomper deret ji cër bu ne jot li mu war a jot si deret. il faut mu soxla oxygène même rein yi pour segg. dañuy soxla oxygène. asma nag oxygène boobu la lay xañ ndànk-ndànk. di la ko privé ndànk-ndànk ba fa mu jëm ak yow ndox nekk fa. asthmatique dafay sécréter benn substance bu tudd mucus. substance boobu nag gis nga mooy day fatt articulation yi bu dee médecine moderne dañ lay proposer pompe yi. pour bu ko pompee sa bakkan. mu yaatal canal bi maanaam oxygène bi war a jaar ndax nga mën nooy tuuti wala ñu pomper ko sa gémmiñ pour substance pat boobu ma lay wax nga xam ne mooy dem ba fatt respiration bi. pour mu jéem a tas pat boobu. mais ñun dañ koy saafara si kàttun yàlla am na ay gàncax yu fi mag ñi bàyyi. yu fi maam doon fajoo ci wàllu asma. yoo xam ne aussi dañ ko gëstu muy xam-xam bu wóor bu leer. mu ñu def ko sirop miracle asma. soo amee sirop miracle asma. am sa pommade miracle. am sa eau miracle. mais macha allah asma dootu la sonal sans compter nag am na yeneen yoo xam ne nag yii moom. produit yi la rek yi nga xam ni pour ñi nga xam ni. am na tegtal boutique maanaam ñi nga xam ni amuñu jotu yegsi pour consultation. dañ leen di baaxee produit yi. mais lii aussi. du dara si li nga xam ni yàlla daf ko jox docteur Maodo Ndaw ci malade bi nga xam ni dafa sol daalam ba ñëw fekk si ko. dana la defal leneen loo xam ni bokkul ak lii lenn. te da ngay gën a am tawféex si kàttanu yàlla. bi moom utilisation bi la. comme ni ñu utiliser sirop miracle rek. soo baxaree sa 2 litres d'eau def jar ak xorom poole. te bu ko dugg mag def ci. bàyyi mu sedd nga filtré nga koy naan kaasu ataaya 3 yoon par jour après repas. su jeexee rek nga defaraat. incha allah léegi bi kii mooy kan moom. kii moom eau miracle la. bii moom xeetu cangat la daal ay naan ak pour njaboot gi daal. ñëpp am njaboot. gànnaayu njaboot gi. xam nga njaboot dafa war a am si biir këram loo xam ni boo tëddoon ba xaaju guddi gis lu la jaaxal. nga jëfandikoo ko yàlla defal la jàmm. sa njaboot ku si am bopp buy metti wala biir ku tëdd feebar kuy tiit guddi kuy crise ku nekk en état wala muy matu. bu sa yaram diisee wala nga sentir ni nekkoo. boo ko jëfandikoo yàlla da siy def jàmm. dépassé na sax loolu wàllu mystique. gis nga patient yi dañ naan mais docteur man dama ñëwoon pour faju mais man fi mu ne nii yàlla jox na ma fi borom kër. jigéen ñi ñii naan ma docteur am naa fi liggéey te lépp rek càngat yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci eau miracle bi daal macha allah cheikh. bii daal ku ko ëpp naa bañ am ci kër daal. non ñëpp dañ ko war a yor mën na siy nettali leen Maymuna Sarr. yaa ngi fàndiku yaayu jaboot mooy femme bi nga jëloon ci bi nga ñëwee Thiès. voilà te muy dox si wàllu vraiment jàmbaar la social lay dox. nee na dama gëm eau miracle ba nga xam ni su may voyage sax dama koy dugal sama pochette. nee na mu wàcc garage yu Ndar Saint-Louis dafa wàcc si garage bi rek gis benn waay buy daanu foofu crise vraiment ñëpp yéew ko kenn mënu ci dara amuñu solution mu ne may leen nee na ma am dogu rek xam ni eau miracle bi
mën na lu nekk nee na mu ubbi eau bi xam nga kuy crise moom mënoo ko sax jox mu naan mais dafa ubbi eau bi rek ni ko nii cas rek 5 minutes rek waa ji jóg naan lan moo ma daal naan lan mais may mun a gars yi def ko ndiiraan topp soxna si gars yi ñaanal ñu mu leen man xoolal xaw ma dara au miracle docteur Maodo Ndaw ku bëgg ñëwal ma jox la numéro mais man moom macha allah kon daal bii yëpp am na Tektal boutique bii mën nga koo naan mën nga koo sangoo xeetu yéem bi yow mi xaw a doon tubaab bu ñuul bàyyeeku noonu bii càngat la du gaaw a jeex bu la neexee nga jël ndox def ko ci mu féete kaw bu la neexee tamit nga dëkk jënd ci 1000 fu mu manque mu bañ bu la neexee tamit nga jël ndox di ko ci def di ko sakkanal yu mel noonu loolu ça dépend yow la. Sali ku ñu waree daañu la wax ni nga koy utiliser si kàttanu Yàlla. incha allah non mën nga ko wax fii sax mu jeex ak kii wala utilisation bi incha allah kon daal docteur Maodo Ndaw dégg ngeen li mu wax bu baax a baax produit yëpp ku ko soxla xaaral ma joxaat la bii ban la kii. TGV bi mooy faiblesse sexuelle bi. bii faiblesse sexuelle pour góor buy gaaw a yegg ah. ba si jigéen ñi sax nga xam du ñu yëg bànneexu sëy. jigéen bu dul yëg bànneexu sëy bii nu muy demee nu ñu koy utiliser. waaw moom it comme ni ñu utiliser sirop miracle beeg. xam nga faiblesse sexuelle. wàllu tële si wàllu kër dafa am ay paramètres yu bëri yu si laxasu. waaw il faut nga xam nit ki patient bi lan moo ko indil faiblesse sexuelle. am na ñoo xam dañu am ndoxum siti am na ñoo xam ne hémorroïde la am na ñoo xam ne constipation chronique la am na ñoo xam dañu am problème nerf wala problème rein. ndigg li góor ndigg mooy góor. waaw góor tamit warul di seere góor buy seere doo ay ci kër. ma ko gis nga yu bëree bëri dafa laxasu si faiblesse sans oublier les maladies chroniques. tel que ay hypertension. gis nga hypertension médecine moderne benn comprimé par jour boobu ñu lay jox. day dem ba xañ la sa kër. xañ la sa ngóora. baaxul jéem ko faj si traditionnel bi moo gën ngay saxoo benn comprimé par jour. si sa giiru dund. ñi nga xam dañu am diabète aussi. mais diabète day wér. diabète day wér. te diabète boobu garab yi ñu lay jox dafay dem ba xañ la sa kër dootoo mën a sëy. comprendre nga. sans compter feebar bi ni mu mën a yàqee sa yaram rek. te loolu yëpp siti bi la rek base bi siti la. su ko defee kii sirop miracle TGV bi. waaw macha allah Cheikh. bii nu ko nit ki utiliser. naan rek da ngay infusion rek ni ñu waxee yeneen produit yëpp ñoom ñoo nuroo nun leen di defaree daal ñoo nuroo nun leen di defaree daal 2 litres d'eau wala 3 litres nga def jara xorom pole tibb ko dugg mag def si filtré di naan kaasu ataaya après repas. góor ak jigéen yëpp mën nañ ko jël même bu dee jigéen la da ci yëg bànneexu sëy daal bu dee ku ko li ko teg rab la nag. waaw voilà bu dee côté mystique bi nag. loolu moom day laaj patient bi ñëw wax ak ñun. ñu gëstu ko xool ay mbiram vraiment defal ko ay ñaan loolu mën a saafarawu daal. waaw parce que loolu aussi wàllu mystique bi sans compter ñi nga xam ne aussi seytaane da leen a gagné. ba ñuy fooyee seen bopp daal góor yi nga xam dañuy fooyee seen bopp. wala góor yi wala jigéen am na sax jigéen ñi koy def. jigéen ñi koy def ñoom dañu dem ba dootuñu yëg bànneexu sëy. mais ku si mën a nekk rek. bu jógee say si ñun daañ xam fan lañ war a jaar pour jàppale ko pour loolu mën a saafara si kàttanu Yàlla. ci kàttanu Yàlla. waaw dégg naa jigéen ñoo xam ne. donc sirop miracle TGV bi. voilà ma ne sirop miracle TGV bi waaw. xam nga TGV nag mooy saxaar yu gaaw yooyu nekk France TGV dégg nga. otoraay yooyu nekk tugal nga xam ni macha allah dañuy daw daa bëri. traitement la. boo ko mais boo ko jëlee mën nga ko jël tey macha allah mu voilà yëg sa bopp daal. comme kuy waaj a takk jabar sax bu ko neexee jël ko. raxas sa deret baax na si way. ak kan jibi du takkagul Cheikh naa Jaw takkagul maanaam takkagul kon daal mooy loolu quoi am na bu neexoon da bu waxul de waxtu bee nuy dab mooy yooya. anti musique moom léegi. yooyu ba histoire bi rek laa bëgg nga nettali ma ko mooy. anti musique moom Cheikh léegi sax defaratuma ko quoi. léegi defaratuma ko ba ci dem rek am na patient bu ma koy laaj ma ni ko man defaratuma anti musique léegi de mais nag xanaa. anti musique moom mi ngi juddoo fële kër imam Assane Cissé parce que dañoo dem Kaolack. waaw histoire mooy li ma lay wax Issa Mbaye Samb bi mu nekkee ministre de la santé. bokkoon naa si 5 tradipraticiens yu ñu tànnoon ñuy ànd ak médecine moderne. ñu dem Kaolack imam dalal ñu si benn kër goo xam ne macha allah. mais cat li rek mooy kër gi ay yooyu toll ni kur fañ moo fa nekk seex. ma tëdd ba xaaju guddi yooyu saako yoo wër ma te boobu il était 3 heures du matin ma nekk gan xaw ma sax bu ma génnee ban bedd laa jaar te ñeme maa génn di si biti bi sax moo gën a métti xam nga Kaolack moom yooyu ma ni waa man lii nag lu siy pexe
mais comme man lu ma jaaxal rek damay tàllal yàlla sama loxo. si laa noonu rek jël ci alxuraanul karim suñu téere bu sedd bi nga xam ni macha allah. li ma xuri al loo bëgg si alxuraan. loo bëgg maanaam looy sàkku si àdduna rek. mën nga ko jël si alxuraan. xuz min alxuraani ma shihta wahmal minhu ma shihta. lu la soob. alxuraan. voilà ma jël ñaari aaya rek laa jël dugal ci yooyu. dama jël suma anzala aleykum min ba'dil ghammi amanatan moo ngi si Ali Imran. xam nga foofu aaya boobu yàlla dafa dëxëñ 28 lettres alphabet yi nekk si arab 28 lettres alphabet arabe dafa ne si suma anzala aleykum ma ne suñ borom nag yooyu nii xaw ma nu mu toll mais dugal naa leen si suma anzala aleykum ma jël Muhammadu Rasulullah walazina maahu ashiddaa'u alal kufaari suratul Fatah ma ne suñu borom yooyu dugal naa leen ci Muhammad maanaam poison bi leen war a neutraliser ñoom ñii maanaam baygon bi laa bëgg a defar léegi suñu borom si Muhammadu Rasulullah laa ko bëgg a defar rek wala pompe yoo tox bi ma dugal leen fa ñaan yàlla ni leen yéen yooyu si barke alxuraan su dee gëm ngeen yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëm bisu penc gëm alxuraan bu leen ma màtt bu leen ma jege bu leen sax biiw xoolal kenn mësu koo gis yooyu commencé reculer seet xoolal keroog dama sànni sër bi fële kontaan ni ngalañ di nga xam nga nelaw ba sama xol sedd macha allah vraiment. mais nga nelaw ba beneen bis ba ngay nelawaat noo defaat yooyu tamit fekk ñu ko abal la ba nga fa jógee. non mais guddi boobu nag lañ fa fanaan. guddi boobu lañ fa fanaan rek le lendemain après ñu dem ñibbi quoi mais. après nag si ma ñëwee. bi ma ñëwee. benn cabinet bu ma doon faje yooyu bari fa ma jël ñaan gi def ko ci ndox wis ma gis ni ñaan gi fu ma ko def rek yooyu abal ma si laa defaroon au miracle anti moustique bi doon ko baaxee mujj sax dama ko doon maye mais gën naa ko defar quoi. macha allah kon dégg ngeen ko bu baax a baax barke daal léegi lan moo ma jaaxal yow say mbir dañuy gis que ne da ngay li wax lu bari yàlla nañ koy ñaan ci barke dolli maanaam au lieu que nga mel ne da nga koy ñaan dara daal mais sant ko ba pare mu dolli waat daal façon boobu barke. la in shakartum la azidannakum cheikh. xam nga suñu borom kenn du ko ñaanee baatu may ma. baatu may waaw. gis nga loo ñàkk-ñàkk am na ay millions doomu aadama yoo xam ne yaa leen tane loo wéradi am na ay millions doomu aadama yoo xam ni yéen a nuroo feebar virgule wàññeeku si mais ña nga tëdd mënuñu sax yëgati tànk te loolu yàlla mooy defee noonu su ko defee nag jaam bi fu mu toll rek xam nga ñun suñu problème mooy loolu dañoo santul bu suñu borom daal jàmbat rek su ko defee nag sant yàlla ba ci maanaam sant yàlla ba ci mais cher bu ma bàyyi ma yegg rek sant yàlla mais ba ci ñaan loo mën a ñaan yàlla nga ni ko dolli ma moo gën nga naan ko may suñu borom yàlla nag ma dolli jàmm dolli ma wér dolli wërsëg dolli barke dolli sutura dolli maa musal si bépp musiba maag sama njaboot ak mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàmbatu prétexte moom mooy la mel ne tey ba maas bu yoroon fii benn 100 000 di wàññi rek petit gis ko rek di ko xool bëtu sama wàll quoi mu teel a wan waaye bii de dama ciy fay nii nangam fooy la teel a wan fa mu jëm daal xeetu jàmbat yooyu du valable macha allah di woo ñëpp rek malade yi ñu leen na ñëw consultation parce que Thiès aussi nit ñi da ngay fa dañuy wootee Dakar docteur foo ne man maa ngi Thiès ñu ne man de maa ngi Dakar mais nit ñaa ngi dem ba Casamance ñii di dem Gambie di faju ji Thiès Dakar dootul dara ak péage bi léegi te ñëw Thiès dafa am ay xéewal yu dul jeex yu fa nekk gis nga am nañ fa barab boo xam ni barke mag ñi moo fa nekk bu ñu la fa dugalee ba nga sangatu ngelawu seytaane yeeg def yeeg cat yeeg yu bëri day deñ te yooyu tant que deñul am na gis nga feebar yu bëri yaa ngi faju mu tëw a wér ba ci damm bii sax ngay faju mu tëw a wér bu ci cat laxasoo tànk bi du mës a wér su ko defee tamit macha allah bu ko defee ñëw Thiès dafay am solo cher patients yi nañu ñëw consultation duñ ko réccu boo ñëwee di nga mën a sangatu sur place ñu jox la say garab jox la rendez-vous nga topp sa traitement te lépp jàmm la si kàttanu yàlla macha allah dégg ngeen ko bu baax a baax docteur Maodo Ndao dégg ngeen li mu wax ci dem Thiès xooli ko numéro yaa ngi nii ci écran bi ñu bindal leen bu baax a baax ñun wóolu nañ ko ndax tamit du ku ñeme yàlla du ku demee fit day demee ragal yàlla ak tey te tamit doyloo alxuraan te alxuraan tamit doy ñu da ngay dégg koo xam ne que à chaque fois dafay wax naan sa gaay man déggoo li ma la wax de am na ñu may seetaan mere ma lool ndax indi naa ku leen teg coono am na ñu may seetaan gërëm ma lool ndax indil naa ku leen indil njariñ ndax lii mooy suñu yéene daal te ñun wax dëgg yàlla kuy def résultat
bu la neexee sun nit nga daal ku deful résultat moom sun noon nga moo tax képp koo gis nangootuñ ko invité bëggatuñ toog ak moom rek am na lu metti ci liggéeyam mais buñ ci waxtaanee ba mu d'accord ne loolu dinañ ko invité waat bu dee nag dafa fas yéene continuer nag di jël xaalisu jàmbur ak di ko bloqué ak di def ay dilag yu mel noonu ñu nekkuñu ci daal moo tax nit bu mën di doon rafet njort la ne am ak yaakaar bu yaakaar ji naree tas nag ñu abal la daal bu baax a baax a baax docteur Maodo Ndao kon ki nekk bitim réew soxlawal ay kayit ak xeet yooyu yëpp daal ñaanu distance gi mën na ci dara daal. buñ si jokkoo rek dañ ko defal liñ ko war a defal. vraiment yónnee ko ay mbiram bu ko jëfandikoo yàlla mën na ko defal jàmm. buñ ko waree taxawlu si wàllu kurus aussi. ci barke mag ñi rek macha allah mën nañ si def ay ñaan ba lépp yéwén daal. am ñoo xam tamit di sëy doom tëleen tamit problème boobu dañ koy am. loolu aussi ñun am nañ 20 ans de mariage suñu cabinet la ñu amee doom. 20 ans de mariage yaayu Mouhamed maa ngi koy nuyu de passage xam naa mi may seetaan. 20 ans de mariage suñu cabinet la amoon doom ñii ay 12 ans ñii ay 8 ans loolu moom macha allah yàlla daf ñu si defal sutura daal. ñi ciy jàppale ñëpp. bu ñu jaaree ci wàllu siti bi jaar ci wàllu mystique bi wàllu rab bi nga xam day gàllankoor léeg-léeg nag sëñ ba ca kër ga sax mooy doon problème moo tax ñi ma si jàppale ñëpp dama naan la jox ma mu naan ma sëñ bi de moom nangul fajuloo ma ne ko woo ko téléphone mu woo ko passe ma ne ko sëñ bi mbir mi yaag soxna say ko séq ni muy mën a tawate yow moomu noonu nga mën a tawate te maanaam surtout siti bu gàllankooree couple bu ñu amee siti na ñoom ñaar ñëpp faju parce que bu ku jigéen ki fajoo bàyyi ko góor gi lëkkaloo bu amaatee rek yow maanaam virus ba néew déjà yow virus bi yow mi si ku góor gi li ne woon si ku jigéen ki ci wàllu siti mi ngi si yow parce que lëkkaloo bee tax mais léegi moom bu demee faju yow fajuwoo mais yaa koy joxaat waaw su dee yow si góor gi feebaroo tamit sa jabar feebar bu ko defee tamit yow soxna si bu fajoo tamit yow na nga faju waaw bu ko defee daal couple yi il faut que ñuy ànd di faju góor ñi bàyyi seen rëy yeeg seen yooyu yëpp wala man mës naa am doom mais boo amee doom ay 10 ans 12 ans si gannaaw defe ni rek mën ngaa wér mais gàllankoor mën na la feebar mën na la dab si diggante bi ba yàq sa ndoxu man yu boobu ndoxu siti moom nga xam ne lekk gi baaxul li ñuy lekk baaxul duñu def effort physique duñ def sport duñ def dara su ko defee mais dañu war a jóg di faju daal wàllu couple bi daal niñ dem faju ji pour que yàlla mën a yombal vraiment takk ndeer si diggante yi daal si kàttanu yàlla. incha allah ñi doon vacciné wu di wax naan ay xeetu vaccin bi mën na rey nit ak yooyu wala yooyu sa xel dem ci yow. ban vaccin. vaccin bi. man nag jotuma vacciné wu man moom ba suñu jonn yàlla tey. te ilaa yow mi diin. du ma dem ñu may vac mais loo ci gis. du gaa yaa ngi naan ni vaccin bi erreur la problème la. na mais. sant yàlla man de ñàkkuma de. li ma si bëggoon dolli rek mooy li may faral di wax toujours si samay émission fu ñuy wecc ko produit docteur Maodo Ndao ñu ni kër sëñ Mbaye Sy Mansour fu ñu koy wecc ko ñu ni soxna May Mourtala sama jigéen boobu maa ngi koy nuyu de passage soxna May mu sëriñ Mourtala bu sëñ Abdou Hakim fu ñu koy wecc ko ñu ni soxna Soda Thiam ca kër sëñ Sam Mbaye fu ñu koy wecc ko ñu ni Khady Sow ca kër maam Fadilou Ndaw muy ay kër yoo xam ni 20 ans muy ay kër yoo xam ni daray caaxaan nekk fa fu ñu koy wecc ko ñu ni kër imam Ndaw ci HLM 5 imam Ndaw nga xam ni Dakar fii Thiès ñëpp moo nekkoon imaamu HLM 5 mais bu doon caaxaan du nekk ci kër yooyu macha allah di nuyu sama jigéen ñëpp ñoom Njoora Ndaw ñi nga xam ñoo ngi jàpp si liggéey bi Kuta Ndaw Soda Thiam di nuyu ñëpp daal bàyyiwuma kenn ku lim da ngay juum di nuyu Fama Diouf di nuyu Aïda nga xam ni moom la jox produit di nuyu Binta Mermoz di nuyu maanaam Khady Wade ca Ziguinchor moom it moo ngi jàpp si liggéey bi di nuyu Khady Diagne sama jigéen macha allah di nuyu ñëpp rek kulim juum macha allah ñi yor produit daal bëri na macha allah ñi ngi ciy liggéey di ci am seen wërsëg di si dimbali jaam yi di ci am yiw donc macha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla Cheikh. Binal gërëm nañ ñëpp Binal yoon bu mujj ci biir émission bi numéro docteur Maodo Ndao dafa 77 713 41 03 77 713 41 03 beneen bi 77 505 29 51 77 505 29 51 docteur Maodo Ndao nekk Thiès. di wax rek waa Nouakchott ñi nga xam dañu féete Mauritanie. mën nañu woote ci 44 88 18 03.
xam naa après ngeen jëlal ma ko si écran bi 44 88 18 03 après ñi côté nekk Nouakchott bu ñu jokkoo soxna Mami Ndiaye donc moo yor suñuy produit foofu di ko nuyu aussi di ko ziar di ko gërëm di ko sant si jàppale bi daal macha allah. waaw numéro Mauritanie bi moo ngi noonu di feeñ nga jël ko bu baax a baax di ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci Baye Massamba Diop nekk ci équipe technique bi Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam Adja mooy bàjjenam moom mooy habillé fan yi lu bari Adja Diop bu maire Magu Kana ak rakku Abdou Khadir basketteur gërëm tamit Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma moom ay ñaareel moom xalaatu ko Petit Sow ba docteur Wade tamit xalaatul ñaareel Baye Massamba Diop moom bëgg na takk xam naa moo bu mu di jàll lay xaar rek ak yooyu gërëm tamit soxna May Diop ci réalisation bi ñu nekk studio soxna May Diop comme ñun Tektal moom fu nu neex tourné bu neexee 4e étage bu neexee yéeg benn étage Tektal TV ku mu neex nga abonné ku mu neex bul abonné ci YouTube bi bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko ñun daal abonné doo ci fay dara lu la ci rëcc rek demal Tektal boutique 108 51 51 nga jël produit Maodo Ndaw jëru nga naan bii jël rajo yëpp rek nga yóbbu Tektal TV xewal dikk loraa nga teg sëñ Maodo Ndaw jërëjëf xew